mbokk yi amaan nañu mbégte ak kontaan ñëw fi nga xam si moom moo di Arène Nationale ci fi nga xam si ni tey ki war a woote waat na muy Ouzin Production borom projet 300 lutteurs yi le 20 octobre nag ñaari ndaanaan yi séq ma muy Max Crési ak ki nga xam ne moom mooy Ndiol Wala war a jàmmaroo fii muy grand combat journée Ouzin Production nga xam ne moom la ubbee saison bi incha allahu taala sama ndeyjoor Max Crési moo fi taxaw waaye sama càmmoñ ki nga xam si moom mooy Ndiol Wala moo fi taxaw muy ñaari champion yoo xam ne kenn mënutul wax làmb génn nañ ci ay champion lañ ay ndaanaan kii da waree Grand Yoff kii da waree Guédiawaye Ndiol Wala comme yaa njëkk ñëw yàlla nuyu Ndiol Wala nuyu naa la. waaw gannaaw ba ñu sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi nuyu suñu ñaari waajur yëpp di nuyu ñëpp di sant ñëpp di nuyu l'ensemble sort seen benn Grand Yoff yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu waa Waalo képp kuy fan si Ndiol Wala ñi lay bëggee bu baax a baax mbaan jagle téeméy saneen kaw saneen taak njaxaay foos bokki neddo màll mbeelañ tund Waalo yëpp daal maa ngi bëggee waaw di bëggee Waalo yëpp nag di woo jàmbaar yëpp nag si combat bi di nuyu waa l'ensemble zone seen benn Grand Yoff yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen woo si combat bi fépp supporter Ndiol Wala nekk ñu leen nuyu di nuyu waa Gànnaar dem ba si diaspora bi di nuyu sama grand nekk foofu nga xam saa bu ñu Ndiol Wala amee combat dañ ciy sonn da ci ay coono bu métti métti waa Boune Kër Massar ñëpp ñu ngi leen di woo fépp waa mafia café gi mafia café Ndiol Wala bi ñu ngi leen di woo bu baax a baax Senzala Open Dio Boronson Diso fépp mafia Ndiol Wala neex laa ñu ngi lay woo di waajal le 20 octobre incha allah rabbi waaw combat bi nag le 13 octobre la woon mais instant bi gars yi dañ ko yóbbu le 20 incha allah rabbi ñu ngi si woo nag ñëpp di si xaar nag ñëpp waaw mobilisation bu doy waar kii mag moom loolu du fee parce que Serigne Ba waxal bu leen jaaxle sax. Max Crési mais yow da ngaa yéex a ñëw lu demee noonu nuyu naa la. waaw onze billah bismillah ina wala wi yàlla jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba ginnaaw bi ñu sant yàlla rek julli si yonent bi xam nga di sant suñu ñaari waajur baax di sant Guédiawaye bi nga xam ne fa laa jógee quoi rawatina waaxi naan Nimzaat bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen woo si combat bi comprendre combat bi le 13 octobre la woon mais j'espère que tey la ñuy doog a am renseignement yi leen dañ ko mujj pousse fa la 20 octobre kon incha allah na ko gars yi déggee noonu le 20 octobre la ñu ne Ndiol Wala di si woo Guédiawaye di si woo ñi nga xam ne ñoo ma si jàppale ñëpp nag di ma jàppale sama combat yi maa ngi si woo ñëpp combat bi xam nga rek mooy loolu noonu li tax ñu jël ko mooy xam nga rek ñi ñu war a jël ñoo ñu jëlul quoi waaw j'espère que moo tax ñu jël ko lamb la rek comprendre ñëpp ñooy may taxaay sax di ci woo Guédiawaye xulum ku si mel ni grand Pape Gueye bu baax ñu ngi koy dellu di ko woo nii ni Diallo président grand Massa ñu ngi ko si woo bu baax a baax a baax Mansour Lo Mbaye Lo xuluxum rek koo xamante ni yaa ngi doon dóor sa loxo di ko dugal si Crési Mama sama gars yi nekk si diaspora bi ñoom ñëpp xam nañ seen bopp ñu leen si woo grand Omar waaw combat bi sa combat bu baax a baax la grand Babacar Tivaouane Peulh lamb ji sa lamb la bu baax góor gi defi mbuur combat bi sa combat la bu baax xam nga ñii mooy loolu ñii nii xam nga rek yaa ay mbir la quoi mooy loolu noonu waaw effectivement combat bi mooy sa ñaar combat sa diggante Ndiol Wala waaw bi mooy sama 11e combat 11e combat waaw 11e combat kon bëri nga 10 combat bëri naa 10 combat incha allah am naa ci 6 victoires 3 défaites benn sans maag boyloo quoi waaw noonu la demee waaw combat bu mujj waaw mooy bi mujj bi ma bëri maag boyloo 11e combat sa diggante Ndiol Wala waaw sama diggante Ndiol Wala mooy li ma la wax léegi non miinu ma ko bu baax quoi miinu ma ko parce que loolu delu ma rek delu rek non bàyyi ko ma bàyyi dama ne voilà xaa ñu waxtaane ko benn rek ñu waxtaane amul benn li signature contrat moo ñu xam nga lamb la quoi problème mooy ñi ñu war a bëreel du Ndiol Wala quoi comprendre nga dafa am ay adversaires yoo xam ne ñoom lañ cité woon comprendre mais ñu amuñu temps bu ñuy xaar quoi comme sportif da ngay compétir comprendre nga ren maa ngi bëre 2 grands combats. da ngay jox ma yaa ngi dégg. bàyyi ko xoolal dama koy jox mu wax la ma wax. sa waay yow defal wax ji nga wax ma ñu billaay walaay talaay mënoo mu salaamaaleykum xam nga mënoo si man xaala wala dëggal sa bopp rek xool bàyyi billaay walaay na nga dëggal sa bopp maa la mën maa la ëpp doole maa la dàq bëre maa la gën a baax gannaaw dama ne la te xoolal yaa gën a baax ginnaaw xam nga la yow dama lay sant gërëm parce que xamul tax nin la teggee nu ko raw lañ ma teggee dañu ñëpp koo wax avance Ndiol Wala mu daw xaaral nag kan sant gërëm la dama lay sant gërëm la parce que xamul tax xoolal la wax na nga ko def demee Madou sama combat ni la demee dañuy wax Ndiol Wala bëgg de ko wax mu doole avance am mais moom dama lay sant gërëm di la ñaanal yàlla defal la jàmm ba suuf ma tegal sa waay mais est-ce que tamit kii risque Serigne Babacar Sy bi wallahi taala lu metti lu xeer naa lay tegal dinaa la daan ba jéggi leen doo comprendre dama lay wax maa la ëpp doole mënoo boobu doole
barki Seydina Muhammad maa la ëpp fit. mënoo ma ko ëpp. yaa ngi dégg sa waay maa la gën a ñeme si biir maa dàq bëri. waalo bu ndaw bi ngay waxal de. bu arbitre bi dëgg yaa ngi ne fi kii daa yow da ngaa réer mbir di wax. bi ngeen dañ la rafetal di wax. da ngaa réer mbir yow xamoo ma sa waay xamoo ma. bu arbitre bi da nga dëggal sa barki Seydina Muhammad xamoo ma xamu lu may wax man dama lay ñuus neex sa waay naa la ñuus yu tàng jër te yàgg barki Seydina Muhammad ñuus yu tàng jër te yàgg parce que xamul la du ma la may foo yeggee sa nag man sama combat xoola xam naa fi nga jëm xam nga combat sama kii xam naa fu mu jëm sama combat ñëpp defal nañ ma loolu lañ ma wax sama combat dañuy ñëw naan ma ay dugg na fii bu arbitre sifflé na nga taxaw ak lii man bu arbitre sifflé 10 secondes laa la mooy da ngay ñëw mënoo ñëw ma fekk si la. dama ne la 10 secondes 10. Matu kii dama yaakaar daf ma seetaanul quoi. nga xam ne yow est-ce que mën nga ma gis laa ma jékki sànq yow sa waay yow xaaral nga dof yow man sa waay kurul kii yow kurul kii. laa lay def yow waalo bi ngay waxal de. mënoo xeex mënoo barke alxuraan ko ne waalo bi ngay waxal. soo xeexee di nga xam nga ki la réeré mbir ki xam la réeré mbir daf ma xeeb barki alxuraanu karim te daf ma xeeb te olof déglu ma wax la olof Njaay nee na nit ki di nga ko xeeb mu lakk sa daay kii loolu moo ko nar. mais est-ce que xam nga ko nee na dalaa mën du sama. sa waay naa la sant gërëm la yaa ma jur su làmb jëlal te olof yow yaa ma jur su làmb lépp jëlal kii barki Seydina Muhammad bis bu ñu jàppante nga xam ne kii du góor. saa yi Matu ñii yow bu ñu téewante nga xam ne doo góor léegi li ngay xeeñ diwoo ko sa bëru tapet yi nga may xool sa bakkan bi. booy loo waxoon na ko bilaay gars ba ñu yi jàmm di wax rek Matu enceinte bi fii nii barki duma la daan la. waaye mënoo ma yow combat bi xamuloo si am. mënoo ma ñoom ñooy arbitre yu mag yi n'est-ce pas. mais neen waa Grand Yoff musuñu ko xoolal yeb. bu ñu nee prip ba génn si diggante bi déggoo ma la wax kii tey bi mooy c'est la dernière fois muy dugg Grand Yoff. nga ne bii mooy. dernière fois muy dugg Grand Yoff xam nga maa ngi dégg interview mu naan ay soxlawu ma Nandi Fall moo tax mu jël sama combat ak yooyu daa réeree mbir. gis nga Zarko Nandi Fall ñooñu ñëpp man maay seen barrage balaa nga yegg si ñoom si man ngay jaar ba pare gis nga sa waay laa la wax benn affaire jàmbaar yi nekk si koy am nañ problème. Zarko seen papa duma morom. saa yi maa la barki alxuraanu karim kii c'est la dernière fois muy dugg Grand Yoff maa la ko wax. daanoon na bu yàgg kii arbitre bi ci bàyyi. waaw bindal denc. tey la lan. doo xam lu xew. non yow yoroo lu ma daan yoroo kele problème kii dama gën a ñeme. mi ngi ñëw ah. hey jàllul ah. tëral ma man aw ma lu may liggéey si ay. non dama ne la sa waay bu dee ay gàllaaj ngeew bu yeboo nga dëgg ñu toog man wékku ma ko ci ay ngemb de ndax xam naa mënoo ma daan ci gàllaaj man doole laa yaakaar xam nga ma ko sant fekkee doole maa la bu doole sa mënoo ma jaay doole ma la jàppee maa la bu doole maa la gën a firee xale loolu bul wax waxu doole gënal domaine boobu tey Ouzin production. gënal domaine boobu noonu yow xasawoo barki Serigne Ba war a xasawoo waaw Matu ñu ngi ci woo waa Guédiawaye bi yëpp jàmbar yi nga may jëm ba pare ñu ngi ci woo waa Guédiawaye yëpp di sant sama copain Mandal Modou Gueye bu baax a baax sama boy Pafal Pape bul ci sonn bàyyi rek barki Serigne Saliou Mbacké du kii mooy laal sama ngemu suuf wallahi asim billahi wallahi taala te kii bu jour ba damay jox cër man li ma la xam naa ko bu baax a baax ndax man xam naa sama bopp bu baax xam naa li ne si man ki la dugal si man na nax na la lépp loo indi jour doo gis dara di si woo nii ni jàll bu baax a baax président ñi lay woo si combat bi grand Pape Gueye waaw yow yaa ma gën a xam comme d'habitude rek yaa ma gën a xam nga ne man sa waay ma jugee xam nga li may topp
comprendre nga maas dépp ceeb bi waaw yaa ma gën a xam jàpp si bu baax a baax ku si mel ni ñoom Mansour Lo Mbaye Lo comprendre nga di bëggee sama gars yi nes bi diaspora bi ku mel ni Pathé nekk ba Amérique Baye Mor nekk ba Maroc waaw li ma dig yëpp xam naa ko quoi comprendre ñaan yàlla defal la jàmm baax a baax Mame Fallou nekk ba Amérique xam nga Dambale nekk ba France xam nga la Ada Gueye nekk ba Cap-Vert ñoom ñëpp gis naa xam nga ñu ngi may soutenir xam nga la Cheikh Bara nekk ba Italie léegi la ñuy déggante maa ngi lay woo si combat bi ñëpp yéen xam ngeen baax man dalinkoor laa man ñi ma war a bëreel duñ ñii comprendre maa ngi si woo Guédiawaye yëpp nag zone 4B yëpp lu si mel ni fi ma dëkk ASC Magu Baax dex gi yaa ngi dégg njaboot gi diisoo bokk jom goney tey juboo xam nga kocc xam nga zone 4B gàddaay bi comprendre nga sama gars yi nekk Kër Massar nan tey gis naa ni ñu koy waajee baax a ñu leen di woo si combat yi alba bi comprendre ñu ngi leen di woo Guédiawaye marché bu bees bi marché Ndiarève xam nga la ñëpp ñu ngi leen woo si combat bi képp ku bëgg ma bu neexee ta borom bi tabaraka taala wallahi azim sama at bi man la ko maa la ëpp lépp yu lamb nag loolu laa bëgg nga def ko sa bopp bi maa la ëpp lépp lu leer di woo gërëm promoteur bi Ousseyn ñu koy bëggee baax a baax gis nañ taxawaayam waaw yow dox ko pareegul incha allah le 20 octobre la incha allah rabi ñu ci woo ñëpp nag gars yi dañoo fomm date bi quoi yóbbu ko le 20 na ko gars yi comprendre le 13 ak le 20 yëpp même chose la 6 9 la comprendre nga du tee waa ji bañ a tëdd man xam ngeen mu bu baax di ci woo ñoom góor gi nag dëkk ba waaw yaa ma gën a xam góor gi combat bi sa combat bi la Babacar nekk ba Tivaouane Peulh barke Serigne Bamba yow jàmbar ba xam nga nekk jàmbar bu fekkee gisoo avance loolu moo tax mën nga jàmbar waa Lat Mbengue gis naa ni ngeen may ñaanalee si combat baax Lat Mbengue ñi leen si waa Koungheul Daaru Pakatia comprendre nga ñëpp ñu ngi leen di woo si combat sama waa dëkk waa Bawol réew Maawa Toubatul Ndereb yaa ngi dégg altu ndàngal ma ñoom ñëpp ñu ngi leen si woo si combat bi di leen wax ngeen jàpp si baax a baax le 20 octobre booy bu bëri wax bi njool waala bugguma koo daan noonu bugguma loolu dama koy duma ba pare si kattanu yàlla ak mbaaxam daan ko di bëggee booy ma àndal di bëggee sama booy ñoom Mamou Ndaw ñoom Omar koñ ba kuluxum paquetage bi dagg sa yaram bi sa waay defal ndànk maa la may sa man bëri naa ay grand combat dalal rek maa la mën si lépp comprendre di ci woo ñëpp sama waa koñ grand place bi maa ngi woo grand place bi grand frère yi combat yi seen combat la yëpp maa ngi leen woo ngeen jàpp si combat baax a baax bak sëñ Atex Mbacke sëñ Fallou kii mënuma daan lu leer nañ laa la wax bu soobee Rasulullah barke alxuraanu karim bu ñu sumee koo ba doxale ngay xam ne maay góor man maa la su ñu sumee koo ba romb ñu ñaar ñëpp sa ngay xam maay góor sa waay yow doo may jàmm man mënoo ma tee woote normal sa waay mënoo ma tee woote normal parce que xam nga la yow léppay góor ëppale woo ma ko léppay góor maa la ko ëppale maa la bu doole aller retour ñaari yoon yow loo xalaat rek si lamb maa la ko ëppale yow nopp loolu waaye waaw mais gannaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp képp ku fan su Ndiol Walo nekk ñi ngi lay ñaanal jàmm di la woo si combat bi parce que combat bi sa waay dama ko soxla de bakkan bi laa si teg barke alxuraan bakkan kii lu affaire bi métti ak lu mu yàgg day daanu arbitre bi fi bàyyi mais nag ñi ngi woo ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp fépp fan su Ndiol Walo nekk ñu ngi lay woo si combat bi le 20 le 13 octobre la woon mais léegi dafa am nu mu demee gars yóbbu ko léegi le 20 waaw mais nag ñi ngi siy woo ñëpp waaw di si sàkku nag ñëpp nag ñu ñaan si jàpp si bu baax a baax parce que xam nga dañu soxla quoi puis suñu premier grand combat la yaa ngi dégg mais nag ñi ngi woo waa l'ensemble zone 7B rek grand ñu ngi leen di woo fépp fu ma fi yaa Ndiol Walo nekk rek ñu ngi lay woo bu baax Senzala Diso Opine Dio Boronson Daaru fépp fu ma fi yaa Ndiol Walo nekk ñu ngi lay woo bu baax a baax di woo waa Waalo tamit ñu ngi leen woo bu baax a baax Mbaan Jagle Témey Saneen Kaw Saneen Tax Mbeleñ Mal Tak Mal Kaw zone Waalo bi yëpp tunu Waalo bi yëpp ñu ngi leen di woo Dembel Dembaaru Sow mairie Mban ñu ngay woo bu baax a baax si combat bi di woo Pam Dëkk Mbodj mairie Ndomb ñu ngay woo bu baax a baax si combat bi di woo Angel Fall ñu ngay woo si combat bi suñu président écrit Badara Kebe ñu ngay woo si combat bi suñu président écrit Mbay Baas ñu ngay woo si combat bi di woo nag Idra bi ñu ngay woo si combat bi baax a baax di woo nag waa l'ensemble zone 7B rek grand fépp ñu ngi leen di woo waa écrit grand mbooloo yëpp suñu grand mobile 1 Korsu Père Mor Seck ak dirigeant grand mbooloo yëpp ñu ngi leen di woo di si woo jàmbaar yi yëpp Babacar Dari ñu ngay woo si combat bi Angel Fall ñu ngay woo si combat bi Maas ñu ngay woo si combat bi di si woo Amer Sow ñu ngay woo si combat bi baax a baax professeur Siribé ñu ngi lay woo si combat yi bu baax a baax sa waay yow mënoo ma tëddaloo pareegu ma kii mënu ma tëddaloo parce que xam nga luy problème bi ngemb gi
fu mu jógee daa garaaw de sa waay kii nekkul kii moo koy laalal suuf de ngeen ma ngi nii sa waay ne daanoo gu ma léegi pour nga dégg. waaw baax na ba jour ba incha allah rabi waa Grand Yoff yëpp ñu ngi leen di woo. Ouzin production ñëw ñu ngi lay sant di la gërëm parce que xool njool waala bu mu neex nga tëgal ko grand combat bi nga xamante ne fa laa nar a takkee jëppet waaw takkee jëppet kay moom mi sama takk moom mi ngi nii may wax parce que fekkee xam naa ni kii mi nii may gis nii mu sol bàyyi laatam bi mel ni la may bañ a tudd nii daanu na ma pare arbitre ki bàyyi ñu ngi lay sant nag di la ñaanal jàmm yow Ouzin di la wax nag gaan bis bi li nga siy xalaat yëpp yal na si yàlla jox lu kawe sa njor si barke Seydina Muhammad yàlla mën na ko yàlla ko yàlla def mais pour man njool waalam naa la ko wax man dama la koy assuré naa la duyal public bu mu fees del ambiance la stade bu muy yëngu jàpp bëre daan jël bu rëy dem feeri jeex Grand Yoff doo ko dem waa Waalo. baagoor koo waxoon nga ne kan ak kan. Antracom ñu ngi leen di woo si combat bu baax a baax mécanicien Antracom bi yëpp ñu ngi woo si combat bi sëñ Cheikh Mati lay borom Touba ñu ngi koy woo si combat bi bu baax a baax di woo sama grand yi nekk si diaspora bi yëpp ñu ngi leen woo si combat bi sama grand yi nekk si diaspora bi ma leen woo si combat ma waxaat leen encore une fois sama grand yi nekk si diaspora bi yëpp maa leen di woo si combat parce que combat bi combat bu ñu soxla la ñi si woo nag ñëpp ku ñu mën a dimbali nag si bologu béy ku ñu mën a dimbali si bologu béy nga jàpp nañ si bologu béy te yàlla tax ñu ngi talal ñëpp loxo tëjuluñu kenn suñu porte ibil na ñëpp porte bi ñu ngi si woo ñëpp ñëw jàpp si nag waaw l'ensemble zone Diourbel Grand Yoff yëpp ñu ngi leen di woo waaw ñëpp jaajëf bëgg ngeen jàmbaar yëpp. non lii du jàll.